maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp te di leen wax ñun ñëpp nanu laxasaay gën a roy Serigne Touba ca la ma nekke woon ak la mu royoon nit ñi mu dellu ca loolee mooy ca jàpp ca nanu xam ne la yàlla defoon ci àdduna képp koo xam ne yaa ngay def ak lam ñu digal képp koo xam ne yaa ngi koy def sa àdduna faw nga tedd ca sa alaaxira faw nga tedd ca loolee nag nan bëggante nan jàppante na nekk benn na ñuy dimbalante ci anam yi nga xam ne suñ borom bëgg na ku ca dimbalee ndax lu araam lii su ca dimbali kenn li nga xam ne lenn nga yor boo ko joxee ka nga dendal it bu si biir jotee yéen ñëpp ngeen xaw a nekk ci aw nit yi dana ngeen nekk benn naqari naa wax lool ndax bëgg yi bokkut jikko yi wuute waaye ñun ñëpp nanu maasa bennoo te taxaw taxawaay bu rafet boo xam ne bii danañu musal tey musal ñu ëllëg àdduna kër gu naqari la képp koo xam ne kii dégg nga mu am fi aw tur jaar na fa naqari xool leen Serigne Touba fi ñu jaar doora am lii kon suñ borom ko jafe-jafe la xool leen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa gàddu yow jaasi doora am lu mu bëgg kon dundug àdduna mënta neex mukk ndax bu neexee am na lu ca tàbbi lu ca bokkut ndax yàlla léppam lu diis gann la képp koo xam ne liggéey loolu la ci àdduna la ëpp ci àdduna bi la sant ndax faaw boo liggéey léegi ni suñ borom di doxe ngay doxe kon ñun ñëpp nanu bëggante nanu benn te jàppante nodd gaa léegi ñun ñëpp nanu benn ci diine te bàyyi ñooñu ñuy narloo bi ku ne na ragal yàlla te jaamu yàlla te futtiku di liggéey ngir bañ a torox góor na noo ngi lay nuyu te di la masabu ci guddi wax yi te di la sant yaa kilifa yi nga àndal yëpp jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf